jërë ngeen jëf seen teewaay seen télévision majeure la RTS comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy que taw yi nañ ko nemmeekuwaat si goxaan yi nekk si bët saalum réew mi wante suñu demee suba si ngoon si nañ gis ne que tàngaay bi dina dellu siwaat bu baax a baax rawatina si bët gànnaar réew mi suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que asamaan bi suba si ngoon si dina néew ay niir wante niir yi fi ñu koy gën a nemmeeku mooy si goxaan yi nekk si bët saalum réew mi diggante Ziguinchor dem ba Kédougou foofu nag si ngoon si mun nañ fa xaarandi ay taw yu yamamaay si wàllum prévision tey si guddi suñu xoolee suñu naatal bu baax nañ gis ni que guddi si mun nañ xaarandi ay taw yi ngi si diggante Kaolack Kaffrine dem Tambacounda taw yooyu nag mun na nekk ay wis wante taw yi fu muy koy gën a nemmeeku mooy si diggante Ziguinchor dem ba Kédougou gox-goxaan nekk Ziguinchor ak Kédougou nag foofu mun nañ fa xaarandi ay taw yu ànda doon wàllum température bi suñu xoolee bu baax tàngaay guddi la ñuy gën a nemmeeku tàngaay bi nag si gox-goxaan yi nekk diggante Linguère Podor ak Matam foofu lañ koy gën a nemmeeku foofu nag ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett diggante Podor ak Linguère dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñeent si Matam lu des si réew mi nag nañ gis ne que température yi nañ dem ñaar fukki degré ak ñeent diggante Saint-Louis ak Thiès dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñaar diggante Diourbel ak Kaffrine suñ demee suba si ngoon si nañ gis ni que asamaan bi naaj bi dina génn bu baax a baax te température yi nañ yokku wante suñ demee si bët saalum réew mi foofu diggante Sédhiou Kolda ak Kédougou mun nañu am niir yi nga xamante ni dina jógee si gox-goxaan yi nekk wetu Guinée wàll yi ñëw si gox-goxaan yooyu le andi fa ay taw yu yamamaay tàngaay bi comme ni ma ko waxee woon dina yokku rawatina si gox-goxaan yi nekk diggante Podor ak Matam foofu ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak benn dem ba ñeent fukki degré ak ñaar si Matam tàngaay bi nag fu muy gën a néew mooy si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi diggante Dakar ak Saint-Louis foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñaar kon mbokk yi si tënk ñu ngi xaarandi ay taw suba si ngoon tey si guddi sa taw yi mun nañ tàmbali wante ay taw yu yamamaay lay doon suñ demee nag diggante Ziguinchor ak Kédougou foofu nag mun nañ fa xaarandi ay taw yu àndax doonu suba si ngoon si taw yi nag diggante Sédhiou ba Kolda foofu lañ koy gën a nemmeeku lu des si réew mi nag dina am ab dal wante tàngaay bi nag dina dellu siwaat bu baax a baax si biir réew mi rawatina si Podor ak Matam foofu la tàngaay bi di gën a tare suñ demee si wetu tefes bi nag tàngaay bi moom dina fa néew lool si gox-goxaan yi nekk bi wetu Ndar ak Dakar kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar ñu ngi leen di dox di daje ba suba.